Yeah. Oto mbalit nee na piip ki koy dawal nee na piip astafurlah pour mu neexoon temps mooy am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen walaay agi boobu tey day moom faa ñuy ñëw ci ce que la vie nous a appris te ñaar ñii di Zaliou Sow bi ne Walf ak Tunkara dañoo nekk l'illustration parfaite de ce qui est le fait que ñenn nit ñi de rejeter ce qui est bon par pur intérêt tandis que ñeneen ñi ci des beneen wàll wi am ci ñoo xam ne ils embrassent ce qui est très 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 mauvais et bah pour les mêmes raisons. da nga gis ne dañ ko analyser de très très près li nga xam ne si rek mooy wane boppam foofu noonu souvent mooy koppar xaalis di neer mi suu paap naan ko suu l'anglais naan ko monnaie ñenn ñi dinañ gis benn mbir mu nekk lu baax lool mais dinañ def le tout seen kéemtalaay kàttan ba bañ loolu dinañ gis nit mu baax lool ñu fexe ci seen biir ñoom fexe par xaalis kese ay koppar kese tax ñu def tous les moyens nécessaires pour ñoom pour fexe bañ ko di waxee ne dañ koo bañ di doxee ne dañ koo bañ maanaam fexe ba cultiver loolu ci seen biir et mooy beneen wàll bi da nga gis ko gis lu yées lu bona mu leer na dafa bon nga koy wax di ko def simple koppar dinero mi détourne la ba nga commencé fexe di say wax say jëfalin say doxalin nga fexe ba nag kii kat yow da nga koo sopp da nga koo bëgg donc nañ leen tegal ñaari vidéo yi illustré ces choses là benn bi mooy Aliou Sow beneen bi mooy Tunkara nañ njëkkee ci ki nga xam ne si day gis lu baax lool mais dina fexe ba bañ ko nañ xool Aliou Sow. Macky Sall nii rek la nar a dëkkee maanaam képp koo xam ne yow da nga ko tër rek que dëgër nga moo tax il faut aller le lire le mandat d'aujourd'hui moi je trouve que c'est intéressant ce qu'il y a dans le contenu parce que fii ngay gisee ni Macky Sall pourquoi il réussit tout ça Sénégalais yi taxaw di ko seetaan dóor na Karim Wade mu daanu éliminé na ko toroxal na Ablaye Wade bërki dem il est rentré bredouille je le disais Khalifa Sall kenn waxatu ko ci politique parce que jeexal na rendi nañ ko ba mu dee amatul kàttan amatul xaalis humilié nañ ko teg nañ ko à côté avec la complicité du parti socialiste ñu pare si léegi ñi ngi jël ci xale boo xam ne 1974 la juddu nekk inspecteur des impôts doon nit koo xam ne dafa xarañ rayante nag ci réewam nee naa leen Ousmane Sonko maa ko xamal benn affaire boo xam ne du moom moo ma ko wax Ousmane Sonko la ñu jël ne ko war a redresser nit dans le cadre de son travail parce que moo doon gérer entreprise yi grande entreprise yi au niveau des impôts et domaines ñu ne ko yow Ousmane waa ji ñëw ne ko Ousmane Sonko dem war a def liggéeyam am ku mu war a ay dizaines de milliards ku mu war a redresser ay dizaines de milliards kooku ñëw jël 100 millions tegal ko ci taabal ji Ousmane Sonko ne déedéet il suffisait juste mu signer jikko boobu du Ousmane Sonko yow yaa ma ko wax du ki la ko defal ki la ko proposé woon moo ma ko wax waaye jikko yooyu man bi ma ko xamee te mu leer ma naññ ma xam bis bi ak jour bi ma am droit ñëw taxaw wax sénégalais yi lii Ousmane Sonko mës na ko def dégg ngeen li ma wax. nit ñëw ne ko 100 millions ngi nii redressement bi nga ma bëgg a defal jéggal ma ko wala nga wàññi ko parce que dafa nar a métti ci man ñëw 100 millions tegal ko mu ne moom du jël alal bu mu moomul loolu Ousmane Sonko mës na ko def. loolu laa xam ci moom kon nit bu mel noonu jikko woon noonu nit boobu ku dara bàyyi xel la parce que exemple yu mel noonu amul ci réew mi peut-être il peut avoir d'autres défauts mais en tout cas ci wàllum éthique ci wàllum bëgg réewam ci wàllum jaarale mbiri yoon transparence loolu waa ji jikko woon na ko nañ ko wax pourtant ay moromam fii dugg ak moom même jour ENA nekk même niveau
ci wàllum hiérarchie au niveau des impôts et domaines ay milliardaires la ñu milliardaires parce que juste xaalis yooyu dañ ko sàcc au niveau des impôts et domaines ay moromam ñu ngi fi. am na ñu mel ni Ousmane Sonko nag ci biir impôts et domaines te kenn xamul leen waaye ma ne la ay moromam ñoom nekk nañ ay milliardaires fii ci réew mi kon kooku am na foo ko mën a waxee gàcce ngaalaama moo tax acte 3 bii ma doon wax ne buñ ko rendi parce que Sénégalais duñ ko parce que sinon Macky Sall va réussir acte 3 bi maanaam def comme ni mu def Karim Wade. def comme ni mu def. Khalifa Sall. loolu nag Sénégalais yi waruñu ko nangu. parce que il a le droit de faire ce qu'il veut mais Sénégalais. mu ngoog lii daa yàggul sax le 1er mars 2021 bii passé la yaa taxaw wax lii yépp qualité yépp ci nit ki te bu doo ko weddi ba fii nii ngay di leen wax moo am mooy dëgg moom la ñëpp gis mooy li ne ci Ousmane Sonko pourtant saa yoo noyyee soo ne noyyi génnewaat ñu jàpp na nga ko bañ ñu gis na da nga ko bañ te leer dara amul dara benn raison buy tax ñu nga war a bañ Ousmane Sonko wala nga war a wax safaat nga ci moom tellement que yow yaa reconnaître ne lii nit ku valeureux lii nekk ci nit ci valeur lii nekk ci lu tax ñu war a bëgg nit li war a nekk tax ñu war a jiital nit ki mu ngi ci moom te pourtant nangu woo ko donc mooy premier exemple bi nit ki gis nit mu baax lool mu mën ko témoigner wax ko gis ko ñëpp teg seen bët mais day fexe def le tout ba ci waxinam ci doxinam ci definam nit ñi gis na da nga koo bañ lii mooy am nañ jëm ci deuxième bi muy El Hadj Mouhamadou Lamine Tounkara. dañoo lajji te carte d'identité yi dafa am njuuj njaaj bu mag bu si am ndax nee nañ def nañ si juróom fukki milliards pour juróom-benn millions yi carte d'identité waa Algérie ñoom juróom-ñaari milliards la ñu def si ñaar fukki carte d'identité ak ñeent ñaar fukki millions yi carte d'identité ak ñeent ñun ñu def rek juróom-benn millions ñun ñu def si juróom fukki milliards ñoom ñaar fukki millions ak ñeent ñoom ñu def si juróom-ñaari milliards kon ñun am nañu luubal xaalis bi te loolu ministre de l'intérieur moom kooku ñu ngi ko si joxoñ ndax moom moo yor marché boobu moom moo ko doon doxal te vraiment dafa lajj si mbir mi dafa yéex dafa lajj si sénégalais yi dañ ko jot wala dañu bindu wala dañ ko jot si fitna ba pare dafa lajj si xaalis bi ñu si def xaalis bi ñun ñëpp tey ëlëb na suñuy xel parce que li ñu si def si xaalis kenn def ko si àdduna lii mooy carte d'identité yi gën a seer bi ñuy defar carte d'identité si àdduna ba léegi yu Sénégal yi mooy yi si gën a seer waaye loolu tamit du lu bees ndax suñu TER bi ñuy wax train bi mooy train bi gën a seer bi àdduna ba léegi te loolu rek li ko wane mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk marché yi leen yitteel rek mooy ñoom lan lañ siy am lan lañ siy dugal seen i poos kii mooy Tounkara moom ci ñi njëkk a taxaw ci ñi chronique ak journaliste moom laa njëkk a gis ki njëkk a taxaw xam ne moom mu njëkk a reconnaître ne Macky Sall la yées ci àdduna bi gouvernement Macky Sall la yées ci gouvernement bi mas a jaar kenn ni ñuy doxale àllu askan moo yées ci ni ko ak président mas a doxale moom Tounkara mi ñëw ci TER bi nga xam ne moo njëkk wax ne ay sàcc lañ niñ ci def lépp ay luubal la carte d'identité yi pourtant ba xaalis taxawee moom Tounkara ci la dévier complètement li mu gënoon a bañ li gën a yées mu gis ko xam ne lii lu bon lu mauvais la moom fexe ba bëgg ko fexe ba loo wax lu jëm ci wax ne kii baaxul wala ni muy doxale baaxul moom mu dal sa kaw li mu bañoon bërki démb bi ma amee occasion mën koo bañ ba sàmbadi ca démb mën koo xeex mën wax ñu indi ci leeral dana pat te fii ne nii boo ci waxee lu ci jëm mooy tay nga dee boo ci ŋaangee jëmale ci loolu du ci wax da koy esquiver moytu ko du mën maanaam fii ne waxi carte d'identité yi nga xam ne si xaalis bu bëri ni mu ko waxee woon ba fii ne nii ma waroon naa nekk kii plaider pour ñu topp Macky Sall tëj ci kaso bi waxi TER bii nii muy bañ a wax loo wax moo la Macky Sall def na fi TER indi na fi lii di ko ndamoo moom fii ne day ndamoo TER bi te moo njëkk a taxaw bokk ñu njëkk a taxaw wax ne TER bi sàcc moo ci am liñ ci def du yoon xaalis bi luubal nañ ko et cetera lii mooy li ñu la vie ab jàngal les deux types de personnes yi fexe gis lu baax te moo am ci Sénégal gi bëri fi ñu gis nit ñu baax lool nga wax a wax ba bañ ko gisit lu yées lool lu bon lool ngay fexe ba bëgg ko te mooy ñaari xeet nit yi gën a sànku ci àdduna bi asalaamaaleykum.